non rajo bi man gaw ma sax mu doy de am xoolaat beneen kii bu ma mën a dóoraat quoi ndax néeg bi ndur nga ma lu am ay bagages quoi. Woi, ma ana yo mo tegon fi? Rajo, rajo, yóbbu nañ ko de. Nga doon yow. Sa rajo bi. Bu newoon sama néeg. Waaw. kaay ko. Ba ana rajo bi. Yóbbu nañ ko de. Ku ko yóbbu. Ah. Non, père maa ngi jégalu de. Bokkul maa ngi dégg ku yóbbu rajo bi. Man maa ngi nelaw ba yem a génnee sama néeg sa rajo bi yóbbu nañ. Non, maa génn woon rajo bi quoi. Voilà. Am fu ma toll quoi. Yoruma ak koor gi nii. Lu ma yóbbu sama njaboot ak yooyu. Ndogu nga bëggul. Waaw ndogu laa bëggul. ñàkk am ndogu ba tëdd pour nelaw fàtte fii nga may sàcc yow booy. Maa ngi jégalu père maa ngi jégalu bu wér. maa ngi amee industrie yi waaye. Maa ngi jégalu père maa ngi jégalu sama jabar ji ma bàyyi. Kalaate booy yamal waaye gars jël naa ko si kalaate booy. Père maa ngi jégalu maa ngi jégalu. Booy yow da ngay reyu sa bopp quoi booy yamal gars booy. Père maa ngi jégalu rek jégalu jégalu père. Booy naa si nokk nit ba gaañ ko de. maa ngi jégalu père. génn booy kër gi booy.